sëñ Ahmad Tafri Sugu wax nañ Tachirif Sugu wax nañ ca ñooñu la bokkoon amoon na mband yoo xam ne sax dañ ko daa duy te ñi koy naan kenn du leen gis fukki mband ak ñaar yoo xam ne moom yeneen i doomi yeneen i mbindeef maanaam ñoo ko tax a jóg danañ koy duy ba mu fees am na bés boo xam ne sax dañoo xam ne kenn ci ñi koy duy daa duy ba noppi ba mu ubbi mel na mband naan ca bañ xëyee ñu gis mband yi ci des yëpp jeex boobu moom dara jógu ci la sëñ bi laaj na xanaa daa am ko ci laal wan leen ne ñi koy jëfandikoo bëgguñ daray doomu adama waaw loolu amoon na ci biir kër gi naka noonu liggéey bu ne daal ba ci ku mel ne sëñ Afe Mbàkke rakkam nga xam ne xidma bi mu doon yore mooy moom dalaa jiital ci jàkka ji moo doon naa ibam ci jàkka ji gis nga sëñ Cheikh Fatta Diop mi ngi nattale ci waxtaan woo naan sëñ bi li doomu aadama mujj dégg ci kàddoo mu wax ko mooy waxal sëñ Afe bu julli jotatee na jiite ba gàmmu ga